gaay xam nga lan moo tax journal Tribune ak télé bu Bougane Gueye Dany bi def acharnement bu kenn xamutu nguur gi di leen sosal ak lu nekk di wax ay prix ceeb yokk naag tab ni soble amatul ak pomiteer amatul maanaam gars yi dañoo commencé redressement fiscal yi gars yi dañoo commencé di fay par force donc ñoom dañoo bëgg instant yi gis nañ benn note de service boo xamante ni seen kii bi moo ko bind des médias ñoo ko bind di expliquer que ni waa fisc dañ fa jaar parce que dañu war a fay 2 milliards donc ñoom dañu bëgg mu mel ni dañoo bëgg jël affaire bi mu bokk politique wane ni comme ñoom maanaam acharnement bi ñu am ni fan yi li ñuy bind information yi joxe moo tax nguur gi yónnee leen fisc mais non ñëpp lañ ko yónnee parce que si vous vous rappelez Macky Sall jëloon na fi benn décision juste avant les élections wax ni li nga xamante ni ñoom yoreloon nañ ko maanaam presse bi patron de presse yi yoreloon nañ ko état bu Sénégal baal na leen 40 milliards Macky Sall baaloon na ko patron de presse yi ba bari woon na coow décision boobu décision bu illégale la amatul existé tout loolu moo tax fisc bi woo leen ñoom ñëpp bidi leen pour ñu fay may mun na fay wax na ko démb keneen ak keneen wax na ko donc ñoom ñëppay fay 40 milliards yooyu Macky Sall baaloon leen cette décision boobu dafa nekk décision bu illégale amatul existé tout donc moom Bougane dafa war a fay 2 milliards fisc bi donc acharnement bi daf ko bëgg a tourner politiquement wane ni yi muy bind ak débat yi ñuy def sortie yi def ci télé ak rajo beeg yooyu moo tax nguur gu bees gi ñëw di acharné wu contre ñoom nu mu ko doon defee bu njëkk rek mais alors que c'est pas ça dafa yoreel état xaalis yoreel fisc bi xaalis war koo fay ça n'a rien à voir ak liggéeyam kenn menacé wu ko ci liggéeyam kenn ni ko war a waxee lii donc mais information yu bon yi muy joxe ci Tribune ak yooyu nit ñi dañ ko démentir ceeb bi mu wax 2350 la jël jógee dem 500 francs du dëgg loolu amul Sénégal ba ceeb gëj a jël 350 kenn xamul kañ la bu fekkee day anticiper nag xam ne ni ceeb bi day wàññeeku 350 la jëm wala 400 wala boog sax 300 mu bëgg a def anticiper wane ni ceeb jóge na 350 dem 300 comme ça bu ko nguur gi yóbboo 350 bu ko nguur gi yóbboo 350 mu ni non gars yi wàññi wu dañ ko delloo ci prix initial ba te fekk du dëgg Sénégal bu fi ceeb gëj a jël 350 kenn xamul kañ la donc bu leen kenn nax. ñoom bind nañ benn circulaire di wane ni gars yi ñëw nañ fa démb dañu war a fay 2 milliards di explication xam ne tegul fenn décision bi Macky Sall joroon wax ni baal na leen des seen dette boobu noonu yéen patron de presse yi décision boobu existé tout décision boobu amul c'était benn décision bu illégale donc yéen ñëpp ay fay donc ngeen xamee ko noonu que ni Bougane mi ngi yoreel fisc bi 2 milliards war koo fay ça n'a rien à voir ak presse bi ak ñi nekk ci télé bi dox ay wax dafa kii ça n'a rien à voir TFM day fay même lu dun fay wax na ko démb jot na kii moom tam dafa war a fay donc ñoom ñëpp ay fay donc bu leen kenn nax jàpp ni seen liggéey bi ñuy liggéey moo tax ñu ne ñu acharné wu ci ñoom loolu am